sama doom bu jigéen bi ma ubbee téléphone am li ma ci fekk ci ñaawteef mësumoon foog ni xale dina def lu mel nii. man sama doom manqué wul dara ci kër gi. man ak papaam lu nekk lañ koy defal. lépp luñ xalaat ne xale war na koo am ne fexe nañ ba suñu doom bi am ko. dafa feebar nag mu jël téléphone am mu jox ma ko. bi ma ko joxee ñu nekk hôpital ma ne ko ubbi ma sa téléphone ma xool benn série mu ubbi téléphone bi jox ma génn ci couloir bi toog di ko seetaan nànk ci couloir bi ma toogoon. ma koy seetaan nag ba gaa di gis ay message WhatsApp daanu mon bébé ma belle namm naa la nee na ay message yoo xam ne neexu ay j'ai envie de voilà ay message yoo xam ne xalaatuma woon ni sama doom dina bindanteeg ni ay nit message. te sa mot de passe bi lanate la sax damaa juum tëj ko jox ma mot de passe bi rek ma dugg ci WhatsApp bi. ma fekk fa sama doom di wax ak ay paa yoo xam ne mat nañ ko maam ay rendez-vous yu mu joxanteeg ñoom ak jumtukaay maanaam xale bi li muy soxla pour bu waree dem seetu fukk at ak juróom benn la am 16 ay jumtukaay yi nga xam ne moom la buy dem seeti paa yi ñoom la war a yor ak yépp biir téléphone bi. man di leen topp ba muy 7 personnes ñetti xale yu góor ak 4 paa te ñoom ñëpp samay doom da leen di seeti di nekk ak ñoom. dama ko gis dama tiit dama choqué ci sama doom tellement que mun ma ko imaginer te xale bi amul lu mu ñàkk ci kër gi ba di ko wuti ci biti. école bu cher lay jàngee fu baax fu nekk rek yóbbu naa ko yóbbu leen fu nekk ngir bëgg ñoom lu leen góor nar a imposer ñu fekk ko am nañ ko ba pare. noonu laa dëkkee woon ak sama doom. sama doom yàqu na ci àll bi jeex na te comprendre message yi mu yónnante ay xaritam nag. bi ma ko liiree damaa naroon def kii nii malaise ci biirum hôpital bi dama sax choqué. ay message yu bon yoo xam ne imagine moom di ko wax ak ay xaritam di leen expliquer maanaam voilà bu demee seeti gars yi bu ñëwee affaire yooyu noonu. dama bëggoon partager li anonyme bi parce que dama bëgg parents yi ñuy bàyyi xel seen doom yi di dugg ci seen téléphone yi di vérifier. maa ngi koy ootal bu xamoon li ma koy waajal téléphone bi dina ko teg nànk dinaa ko génne dëkk bi yóbbu ko foo xam ne dina souffrir dina sonn ba xam ne li man ak baayam liñ doon daj ci moom pour jox ko alal ji nga xam ne moom lañ ko dundalee ba nii. surveiller leen seen doom yi. salaamaaleykum dal leen ak jàmm sur Confidence. tey nag dañoo ñëw pour ñu aborder benn cas boo xamante ne war na interpeller parents yëpp. parce que jamono changé goo xamante ne. parent bu nekk war naa gën a yokk surveiller ay doom surtout su nekkee ndaw yor téléphone portable. xale bu jigéen bi nag moom téléphone portable am yaayam te say découvrir ay affaires yoo xamante ne. doy waar boo xamante ne. ba yaayam sax nee na da koy jëm daal di koy yóbbu feneen. tellement que li mu gis da koo choqué. pour ñëwaat ci histoire bi tuuti soxna si doomam mu jigéen dafa feebar mu yóbbee ko hôpital bi ñu ko yóbbee hôpital nag doom li daal di jël téléphone portable am ci xoxo bi mu yoree téléphone portable si la ay notification commencé génn notification yi bizarre à premier vue affaire bi daal di suscité benn curiosité si moom ba tax na mu dem laaj doomam kodam doom di jox ko code bi mindelie soxna si daal di jël commencé fouiller téléphone bi di xool décision WhatsApp bi à sa grande surprise dafa gis ne xale wu jigéen bi am na lu toll si 7 góor yoo xamante ne dañ koy topp te góor ñoon ñëpp la am relation teg si dafay am rapport ak ñoom loolu nag soxna si parce que xalaatuloon benn yoon que ne doomam bu jigéen bi dina def lool parce que doomam bu jigéen manqué wul dara d'un point de vue financier ak d'un point de vue émotif manqué wul dara papa ma ngi fa yaayam ma ngi fa na nga koy toppatoo di bëgg rek nu ngi si dox amul dara loo xamante ne manqué na ko ba loolu tax mi dem di def si nu mel noonu mbir mi nag lenn rek truc de rappel la pour bépp parent que war leen gën a mën a surveiller suñuy doom yi parce que jamono ji léegi dafa doy waar ñu leen laaj nag seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi su fekkee ni vidéo bi neex na leen sur ce ñu ngi wax dara beneen ci Dakar.